asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine nuyu naa leen ziar naa leen sama gars yi bàyyi nañ ci jàmm maa ngi leen di masawu waaye bu loolu weesoo tamit dafa xew-xew dafa am de ndax dañuy waajal tabaski bi nag incha allah waajal tabaski nag miin ngeen ko ci Alphie Cuisine voilà à partir du 13 ak REEN herbe épice les nokos et marinade de paix ak Noflay Food voilà dinañu andi recette de sauce yi parce que gars yi ñu ngi koy laaj recette accompagnement yi salade yi voilà yi ñuy lekkee ndawal waaw sauce dina ñëw ak accompagnement yi incha allah waaye ndawal itam duñ ko bàyyi ginnaaw de ñoom dibi voilà méchoui cin yeneen xeetu méchoui dibi yi côtelette yi duñ ko fàtte voilà foie wu xar bi donc brochette lay doon wala ay foie grillé xëlwa waaw xëlwa yëfu tabaski la ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen voilà léegi nag partagé comme ni ngeen koy defee abonné wu voilà bu ko defee yëf yi gën a yaatu dinañu def ay direct nag ci TikTok bi ma yaale sama restaurant bi publicité du fii laay liggéeyee nag damay romb rek voilà léegi dinañu def ay direct ci TikTok bi pour jaay produit yi pour ngeen mën ko xam bu baax a baax donc ay waxtaan yu large lay doon 3 fois par semaine ci TikTok bi ak 3 fois par semaine ci YouTube bi. voilà donc xew-xew bi le 13 lay commencé ci Alphie Cuisine Facebook Instagram YouTube ak TikTok partagé leen ko seetaan leen ko voilà te ngeen like def seen commentaire et puis nag joxe seen ay suggestions yi ngeen bëgg parce que waa Facebook bi ñi ngi naan sauce yi ak accompagnement yi donc lu ngeen bëgg mu dugg ci Alphie Cuisine rek c'est le moment. kon dafa xawoon lëndëm sax génn naa ci naaj bi waaw koy naaj bee dàq léegi li ñuy def mooy da ngeen di joxe seen programme ma boole kook sama programme ñu tëmbal lépp ci biir sama gars yi ba pare ngeen REEN herbe épice lay doon ak les nokos et marinade de paix ak Noflay Food voilà à partir du 13 lay doon nee naa la ay direct dina am ci TikTok bi waaye tamit dinañu publier ci YouTube bi comme ni ñu koy defee saa su nekk balancer ko ci Facebook bi voilà mosal waa Instagram bu leen fàtte like abonné comme ni ñu koy defee saa su nekk et puis partager vidéo yi sama gars yi bàyyi ngeen ni kenn du yéen mani kenn du yéen sama gars yi